94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare di siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Mansour Faye non neexul ba neexul waaye gis nga ñii dafa mel ni sénégalais yi daal dañ leen a jàppee ñoo xam ne daal amuñu bopp wala duñu xalaat wala maanaam daal xamuñu leen jàppe daal yéen man ngeen fee nekk 12 ans de ñu jox leen réew mi lépp nekk ci seeni loxo tey ngeen yi waxi ay hôpital surtout nag yow mi nga xam ni yaa nga fële na la ca Ndar muy Saint-Louis hôpital bi nekk Saint-Louis googu noonu tey ji boo defoon li nga war a def est-ce que tey da nga fi taxaw di waxi hôpital yow soo amoon xam-xam bi nga xam ne ni moo taxoon nga jiitu ndax yow da ngaa jàpp ne yaa am xam-xam jiitu nga voilà exploité woo xam-xam boobu noonu am nga ko wala amoo ko tey nga taxaw di waxi hôpital ay hôpital bi léegi ñan nga ko bëgg a jiñ tey ñii nga xam ne nii biñ fi toogee léegi sax matagul sax juróom-ñeenti weer léegi ñooñu nga bëgg a jiñ si hôpital bi nekk foofu na maanaam non sama wàjji seet man dal xam naa ni ñii waaye baax na liñ naan bu njëkk baadool yi leen daan jàpp di yóbbu ci kaso yi ngir lan waaye tey da nga gis ay milliardaires yoo xam ne danañ leen dugal bu soobee yàlla ca mbaam mi voilà parce que yéen da ngeen a fowee seen bopp caaxaane seen bopp ay mag ñu toog di caaxaane seen bopp jàpp ni maanaam yéen da ngeen a mën a nax askan wi saa su nekk léeral askan wi toon ni seeni xaalis nax leen xanaa da ngaa fàtte maanaam ceeb bi fi jaaroon da nga ko fàtte ceeb bi da ngaa yaakaar ne ceeb boobu duñ ko teg ci taabal ji voilà da ngeen a fàtte maanaam mbas mi fi jaaroon créé seenu mbas ak ya ci aju ana xaalis bi demoon foofu noonu ana xaalis boobu ana masque yi ana xaalisu masque yi nu def wala da ngaa fàtt dañoo fàtte ceeb bi fàttewuñ ceeb bi de yow koy toogal sa ruq rek jur di yàkkamti voilà waxi hôpital nag bu leen ko fi waxati 12 ans lañ leen jox réew mi 12 ans voilà 12 ans lañ leen jox réew mi ana lan ngeen def lan voilà yéen dem ngeen ba xam ni yéen ci seen jëmmi bopp bu ngeen tëddee ba ngeen nga naayoo seen ngeen nga naay da ngeen xam ni yéen amu leen xam-xam maanaam ay façon nax yoo xam ne ni Sénégal yi yeewuwul rek ci politique ngeen ne xaar ñu profité nii fekk yéen baaxul ci yéen ndax da ngeen a génération ndo ak ay xale yu yeewu ci politique loolu moo tax tey ji ñu daaneel seen nguur voilà tey nga mën a taxaw naan hôpitalu Ndar bi naan yow ñeme nga fee taxaw naan ay hôpitalu Ndar waaye du tee incha allah rabbi kat na suñ borom sénégalais yi ñu ngi yàkkamte fi mu toll nii ñu leeral ceeb bi fi jaaroon ci mbas mi ak masque yeeg ya ca aju voilà loolu fi mu toll sénégalais yi dañ koy yéen kay sa waay sénégalais yi fi mu toll nii xam nañ kenn ku ci nekk lañ la war a wooye bu sa heure jotee sa bis bu jotee bu soobee yàlla da nga ñëw rendre compte ñii moom sa waay nekkuñu fi di baal ak jéggalante kenn xamul parce que yéen bu fekkoon sax li ngeen jël yëpp defaat ngeen ko ci réew mi sax ñu mën a xam mais gisuñ yow yaa ngi tey ji yaa ngi waxi hôpitalum Ndar te nga nekk Ndar yow nekk fa maire nekk fa lu nekk ñu lay dégg ak ay milliards ak lu ne ay nag yu cher ak lu nekk sa doom ak yu nekk yéen ci seen bopp ngeen ne sénégalais yi mësuñu leen a ñor waaye sénégalais yi ñoom am nañ seen fulla ak seen fayda rek ba nunguwaat nañ seenum réew voilà fi mu toll nag yéen a ngi door a xam ne ndekete xamu leen daara biñ nungee nguur gi ci yéen bi ngeen génnee di def seen i discours di wane yéen a ngi door a nag wane seen vraie image voilà Mansour Faye yéen a ngi door a wane seen vraie image ndekete yéen tënewu leen sax sénégalais yi leen jox réew mi tënewu leen waaw bu ngeen waxee ñu xeeb leen yéen lan mooy seen problème voilà ñeme nga fay waxi hôpital di tudd ñii waaye ñii moom yàkkamtiwul loolu yëpp jërul di yàkkamti di wax ak kenn xamul ñun suñu ceeb bi nga xam ne ni jamonoy mbas mi nit ñu soxla woon ko loolu ana ceeb ba fàttewuñ ko de masque yi ana masque yi bari na yoo xam ne fi mu toll nii jërul ngeen di yàkkamti parce que ñii am na ñoo xam ne biñ leen di sànnil carte xam nga lan lañ wax sànni luñ leen carte ngir ngeen développer Sénégal ñu Sénégalais yu bari loolu la ñuy wax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñun jëluñu suñu carte sànnil leen ngeen développer Sénégal ñun suñu yoon nekkul ci loolu ñun liñ leen sànnile carte mooy ngeen topp sàcc yi fi nekkoon Sénégalais yu bari am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax voilà
loolu waxin la maanaam mooy yéen ci seen jëm bopp